mu fexe ba mu jugee ci seeni loxo ñëw ci ay loxoom léegi. dañu interdit voiture fonction muy bu DC muy bu ministère buy daw samedi wala muy daw dimanche ministre boo mën a gis samedi ak dimanche boo ko xoolee du yor voiture fonction bi. yéen a ngi concurrence journaliste bu nekk ci télé dàq fa liggéey dàq fa animé da ngeen koy yéen da ngeen di fexe ba récupérer ko suñ ko doon fay 500 000 ci télé boobu yéen da ngeen koy fay 1 million wala 1 million 500 mais kon du ngeen def lu ngeen mën wax loo mën soo tëddee nga nelaw mais ngeen bëgg a ñëw non état bi daf ñoo bëgg a xoj daf ñoo bëgg a def lii mais man naka ngay gisee Sénégal ngay yow ñun da ngay dugg ci tey li may wax ñi nekk bitim réew te nekk ci live bi xam nañ bu baax li may wax soo nekkee bitim réew supermarché bi laa wax boo fi duggee soo nduggee ba pare buñ la joxee coupon fiscal billaahi dañ lay wax li nga jënd ak frais yi nga def ñoom dañ la koy won ba mu leer ak li nga xamante ni moom la ci état bi dagg loolu nga fay mais Sénégal ngay gis patron de presse wala koo xamante ni dafa yor benn société am di gagné def chiffre d'affaires yu baax ñu fayeeku la impôt nga jug taxaw ne non dañoo bëgg a tëj sama kër gi parce que dañoo xam ne man dama leen a contre wala ànduma ak ñoom wala nangam mais impôt fay la sant ñun ñi nekk fii di tukki di jël ay avion di dem yeneen dëkk di dem jëndi ay bagages bii avion boo fi jënd am na ay taxi yu lay am na ay taxi yooyu fay ci gouvernement bi bagage boo jënd booy dugal ak booy génne da ngay fay mais maire bi ci bopp kon man wax naa ko ñëpp di ko dégg xam nga man li may wax sama bopp laa koy jël comme exemple commando bu Sonko jaar naa la bu baax man sama bopp laa koy jël comme exemple man bi ma amee 17 ans non patriote yi bu kenn jéem a wax kenn dara kuy saaga bàyyi leen ci biir parce que tamit xaj na ñoom foofu la seen maqaam toll loolu lañ mën a wax. man bi ma amee 17 ans dama doon ambulant Kaolack ñi xam Kaolack bu baax laay wax garage Nioro bu Kaolack fa laa doon ambulant yee am na benn jour ma xëy paas kese laa yoroon 100 francs ma jël ci taxi xaaral tuuti ma jël 2 secondes ma jël ci taxi dem garage Nioro di ambulant boobu maa ngi doon jaay guro doom fukki dërëm doom juróom gis nga juuti bi mu ñëwee karma benn grand la bu doon sol kab rek bu sew bu njool bi mu nee daret sama kanam ne ma juuti ma ne ko grand soqeekoo gu ma yoruma 100 francs dimbali ma rek ma soqeeku léegi après ma fay la xam nga lu ma ci tegal dangay fay wala ma nangu bagage yi yóbbu ko ci bureau bi billaahi barke Seydina Muhammad ma ne ko bàyyil après su ma soqeekoo man yoruma dara ancien garage Nioro ba laay wax fi jàkkaarloog chambre de commerce bu Kaolack mu ne ma dangay fay wala ma nangu say bagage samay bagage noonu la ko nangoo dem yóbbu ko ci biir bureau bi teg ko fa ne su ma fayul du ma ko jël heureusement sama nijaay moo doon tukki ñëw garage Nioro fekk ma taxaw mu ne ma yow xanaa liggéeyoo looy def fii ma ne ko juuti bi moo nangu samay bagage moo ko dugal fii ndax 100 francs ndax soo xeeku ma yoruma 100 francs 100 francs laa yoroon dugg naa ci taxi ñëw pour liggéey sama nijaay génne ci poosam 100 francs fayal ma léegi man mi nga xamante ni dama doon ambulant di taaba nanguñ ma baal pour ma dem liggéey fay waxuma laa koo xamante ni ay milliards la yore société ne léegi moom du fay impôt loolu fan la ko teg léegi yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk APR benn bokk ay ñenn ci yéen ndax man du ma tooñ ndax am na ay doomu aadama yu nekk seen biir yoo xam ne ay nit lañ ñoom loolu duñ ci wax sax ndax ñoom xam nañ bu baax waaye am na ay dof yu nekk seen biir yoo xamante ni da nga leen di dégg ñu naan non dañoo xam ne Youssou Ndour moom télé bi àndul ak ñoom ñu bëgg a tëj télém bi Bougane Gueye àndul ak ñoom li ñuy wax arrangé ñu bëgg a tëj télém bi mais yéen est-ce que ay nit ngeen yéen est-ce que bëgg ngeen Sénégal avancé ba pare ngeen toog fi naan ñu wàññi leen ceeb bi wàññi leen diw bi te nangu leen fay impôt mais est-ce que
doomu aadama xel du jëriñ lu dul xalaat. léegi yéen lan ngeen bëgg? yow nga léegi yow dajale nga ñëw nga ne nga réew bii di Sénégal dafa manqué lu bari ci biir réew mi Ousmane Sonko ak Diomaye yi dañoo tëlee mënuñu léegi ñoom impôt yi nga xamante ni tey moom la ñuy teg suñu kaw mooy dañ ñoo bëgg a noppi lool bu nga bëgg a tëj suñu télé dañoo bëgg a tëj lii léegi yow Bougane Gueye Dany li may wax yow yaa ko moom ndax man bëgguma di wax di jàdd koñ ak di def ay affaire ñu naan ay dafay gaar wala dafay def nii lu may wax yow yaa ko moom Serigne Saliou Gueye lu ko sénégalais yi ak lu mën a xew ci àdduna xam ne non Bougane li ma du ma fi nekk fii di wax ñu naan ay dafay gaar waale Bougane Gueye ne dafay def lii li may wax yow yaa ko moom directement Bougane Gueye Dany yow yaa ko moom jël nga yow tey jël nga kan Abdou Nguer su la neexee nga jël ko ndax télé bi yaa ko moom remplacé ak kan Cheikh Omar Talla booy Pikine booy boo xamante ni gaynde la jàmbaar la dëgg moo ko ñor nga dem dugal ko fa nga dem nga génnee kan Serigne Saliou Gueye ak ay yeneeni nit léegi ñun amuñu problème ku critiquer man li ma doon yàgg wax loolu laay wax su ceeb bi seeree yuuxu leen ne ceeb bi bu ngeen mën a dénoncer leen ko mais impôt yi da ngeen ko war a fay ci A wala ci ministre bi woo leen ñu ñëw ñu toog ñu ne leen chiffre d'affaires yi ngeen di def ci réew mi ci loolu ci ngeen di fay impôt yéen au lieu ngeen jóg ne ngeen tàccu ne lii de moom même bu ma àndul ak yéen sax d'accord naa ci ndax benn raison ci biir Sénégal rek daanaka 75 Canal Plus dafay génn lu ëpp 75 millions Sénégal nekk nag 14 raisons benn raison rek Canal Plus li mu fay gagné ci xaalis kenn xamul na mu toll. léegi au lieu ngeen génn yéen ñi nga xamante ni yéen a ànd bokk boor bële ngeen tàccu félicité ñii ndax liggéey boobu ñu def déedéet fa ngeen di toog impôt yorul réew impôt du lii impôt du lee ngir yàlla ak yonent bi jéem leen a changé tuuti te ngeen bàyyi saaga ndey képp ku respecté sa waajur bu jigéen wala bu góor doo saaga kenn man maa gën a nekk man maa gën a jubadi maa gën a dëng maa gën a def bëri histoire mais duma leen saaga dama leen di enregistré sax waaye saaga moom duma leen ko def mukk ci àdduna parce que seen waajuru jigéen yi defuñu ma dara man yéen laa amoon lu may waxal te yéen ñi may waxal sax duma leen saaga dama leen di jox cër bi ngeen moom mais da ngeen di toog da nga ciy gis billaahi barki Seydina Muhammad da nga ciy toog ci benn panel di déglu da ngay mujj sax da ngay am gàcce da ngay mujj sax da ngay am gàcce da nga naan est-ce que ñii am nañ nit ñii est-ce que ñii am nañ ay waajur est-ce que ñii am nañ ay mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog di leen déglu parce que benn man pour man say mbokk balaa ñu lay respecté yow yaa war a njëkk a respecté sa bopp da nga ciy gis ku toog taal panelam suba boo ngoon yow da ngay ñëw da ngay sax gis ñuy concours kii naan la non joxal kii mu xorom non joxal kee mu xorom su xoromee ba pare joxal kee ba pare teg ci munoo wax ba ñu wax la ñaari baat yu bokk yu dul Adji Sarr Ousmane Sonko Sweet Beauté Adji Sarr Ousmane Sonko Sweet Beauté Adji Sarr Ousmane Sonko Ndiaga Seck Adji Sarr Ousmane Sonko yéen caaxaan ngeen ba sénégalais yi jëlee réew mi ci seeni loxo jox ko ñeneen léegi du ngeen fexe yéen nan ngeen di defaat ba récupérer li ngeen ñàkkoon xanaa xamoon ne nit ki mu yéeg ci kaw garab daanu aayul mais mu yéeg daanuwaat loolu moo ay dañuy wax ne boo jëlee sa loxo dugal ko ci pax jaan màtt la nga génne ko ñu faj ko soo ko fa dugalaatee bu la màttee boo dee da ngaa xaru yaa ko tey ndax xam nga ne fii la jaan ji màttee woon yéen li ngeen def ba mu perte nguur gi ci ngeen continué waat ba léegi même lancé bi ci ngeen nekk sénégalais yi jéppi leen mu
non patriote barki xoolal seetlul bu baax li ma la wax soo jëlee sa loxo dugal ko ci pax jaan màtt la fa soo génnee ñu faj ko ba mu wér soo demaatee ci pax moomu da nga nekk nit nga ne ah pax mii de ci laa dugaloon sama loxo jaan màtt moom du ma fi dugalaat sama loxo mu may màttaat li ma defoon ba perte réew mi du ma ko continuer waat di ko def dégg nag damay xoolaat beneen doxalin bu may doxal mën naa opposé nag di wax sama xalaat mais kenn du ma fekk may toog guddi ak bëccëg taf Ousmane Sonko wala solol ko ay yére yu jigéen toog naan ko naan lan la waajuru Ousmane Sonko def yow amoo problème ak yaayu Ousmane de déedéet yow ak Ousmane yéen a am problème ndax moo fekkoon ngeen yor nguur gi mu fexe ba mu jugee ci seeni loxo ñëw ci ay loxoom léegi yéen nan ngeen di def ba jotaat ko ci seeni loxo du ngeen toog ngeen waxtaanee ko mais déedéet da nga ciy gis ku tàllaay barki Seydina Muhammad saagante rek la ñuy xalaat nga gis yow koo xamante ni sa waajur billaahi man keroog toog naa fii ci live